warnano dellu sant xayru diime Sayxuna Ahmadun fal fiine rul qadime
ci néegi am ak diine yaa nu génne ci réer gi réew mi cosaanoo fab nu tabal ci néegi xam ak diine yaa nu génne ci noone boole sunuy xol xar sunuy xol def ci cofeel ak miine yaa nu wan yoonu mag de aw ba yërëm ndaw ndaw di magal magam ñu rey ak noone yaa du sunu xibla yaa ngi biiru fi Tuubaa doy nga nu addut siyaare keneeni yaa di sunu wirdu yaa nu doy ci muxaddam yaa di sunu ismulaayi doy nga nu yéene yaa nu xembe canaare yaa nu tere xam yaa nu teewali lamu ni sangoone Sëriñ Tuuba yaa taxaw rey bidaay yi dekkeli waajib bu du kon yow noo ngi xumbal tey fooni bu du kon yow noo ngi xumbal tey fooni yaa nu génne génne gi rey ganu doonoon maa ci raw man mi gàggaak cekeeni yaa nu may yu tax Kajoor dinu raamal bu du kon yow waa penku du njar neeni ñi ngi nuy kaw kawal ni buur dinu neexal dinu waafal te noo fi daa xëy miini ñi ngi nuy jox alal yi def koy iddaa